tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax si abonnement yi si am yi ak ànd bu rafet bi nga ànd ak ñun la clé du monde numérique yow moo ngi ji rafetlu bu baax a baax a baax a baax ànd bi ngeen ànd ak moom donc tey lu ñuy ñëw ñoo leen fàttali ne ñoo leen fàttali ne bu ngeen abonné bu ngeen abonné ay bu fekkee ne am na yoon bëgg def si ku xam ngeen def ko si commentaire yi tey lu ñu ñëwaat moom mooy lan cinéma 4D am na logiciel yoo xamante ne nañ si def vidéo trop waaw ndaxte instant yi nii vidéo yi logiciel yi la gars yi gën a soxla moom moo tax mais bu fekkee ne am na lu ngeen bëgg a xam si yeneen logiciel yi aussi ngeen def ko ci commentaire ñu def si vidéo incha allah tey lu ñu leen indil mooy lan outil extrusion lan la ñuy defee utiliser extrusion ya dans cinéma 4D mu nekk benn élément boo xamante ne nii c'est très utile vraiment ndaxte avec l'extrusion ya mën nga see def ay énorme ay modélisation yu garaaw des choses yoo xamante ne nii mën nga koy modéliser sans problème donc on va commencer notre cours pour ce faire li ñu naan créer benn cube nañu créer benn cube rek la ñuy def instant yi ni ñu xool nañ mën a def si outil extrusion lu ñu si mën a utiliser pour créer cube c'est simple comme noonu rek ngay cliquer si cube bi après mu ñëw wala bu fekk waaw nga créer si cube mu ñëw wala boobu nga def ko clic maintien mu indi la cube yi nga affaire yi nga choisir bu la neex après pour utiliser l'outil extrusion il faut rendre l'objet modifiable mais avant tout il faut nga kii ko ba xam ban taille nga soxla et tout ça ok dafa am ñaari cube en fait ba ma dindi bu njëkk bi dama ko cliquer 2 fois waaw très bien comme exemple tey bu ñu bëggoon a defar sous forme fauteuil en fait fauteuil dañuy wax leen na ñu defar fauteuil yi fët avec outil extrusion léegi nooy def c'est simple la am nga élément de base fauteuil comme genre am nga lii fauteuil comme genre ok léegi da nga koy rendre modifiable soo rendre modifiable objet bi après da ngay ñëw nga sélectionner si yii nga sélectionner face bi en fait boo sélectionner face bi wala bu fekkee da nga bëgg a utiliser yeneen bi nga def ko mën nga sélectionner kii bi array yi pour array yi yaa ngi gis array yi la sélectionner mën nga sélectionner aussi point yi bu fekkee da nga bëgg modifier sommet yi mais aussi face bi pour nga sélectionner face bi donc da ngay def clic gauche boo sélectionner face bi da nga ñëw si face bi nga def clic droit au moins clic droit après nga jël outil couteau ligne boo jëlee couteau ligne di nga mën a modifier sa objet nga yokk si ay tracé affaire yu noonu da ngay ñëw nga teg clic après nga daal di ñëw nga teg clic exemple ok boo tey clic pare nga def E pour désélectionner après mën nga xool yaa ngi gis am nga fii benn face am fii beneen face après da lay nekk loo xam ne nii da lay utile après léegi ñu xoolaat fii léegi da ngay ñëwaat nga sélectionné waat aussi nga jël outil couteau soit nga ñëw fii nii da nga fekk outil couteau comme nga utiliser woon na ko sànq soo ñëwee fii non soo ñëwee on va continuer yaakaar naa fii la waroon nekk léegi bu ñëwee clic droit après nga jëlaat couteau ligne foofu la waroon nekk en fait nii nga ñëw nga sélectionné face bi après nga sélectionné waat face bi après mën nga ñëw nga def E pour désélectionner ko aussi mën nga ñëwaat nga jël outil couteau ligne nga ñëwaat nga jëlaat bi nga jël bi nga sélectionné non contrôle Z dafay sori nga ñëw sélectionné fii après nga sélectionné waat nga ñëw nga xool ba mu jub nga sélectionné waat foofu lii rek mën na see am fauteuil avec l'outil extrusion ok pour désélectionner léegi nu ñuy def la moo ci des mooy lan ñu xool affaire bi léegi da ngay ñëw nga sélectionné face bi nga soxla face bi la quoi du face bi nii nga ñëw nga def clic droit encore après nga jël extrusion soo jëlee extrusion après da nga mën ko modifier yaa ngi gis boo cliquer fii rek fii nii si côté bi quoi nga glisser après dina gis na dafay génn léegi mën nga ñëw nga sélectionner fii nga doubler ko nga continuer sa lii bu fekkee ne aussi da nga soxla yeneen arrêt mën nga ñëw boo sélectionner fii comme ça nii bu
bu fekkee dama soxla beneen arrêt pour modifier waat ko si beneen côté da ngay ñëwaat fii nga defaat nii nga ñëwaat nga tegaat yaa ngi gis après da ngay am beneen surface de plus comme bii vous voyez maanaam beneen surface de plus pour bii pour mu être très utile après après nga sélectionné phase bi boo sélectionné phase bi nii da ngay ñëw aussi nga daal di defaat extrusion comme noonu Cinema 4D bi moom moo xaw a diis tuuti ok yaa ngi gis bu commencé génn rek mën nga ñëw nga def modification nga ñëw nga xëcc ba fu la neex vous voyez après nga ñëwaat nga sélectionné waat bi après nga defaat ni mais bu fekkee da ngeen sélectionné pare da ngeen ko sélectionné comme exemple CTRL Z da ngeen jékki-jékki rek ngeen ñëw ngeen sélectionné fii dafay déformer affaire bi yaa ngi gis dafay déformer affaire bi donc CTRL Z mu ñëw normal léegi da ngay boo sélectionné phase bi pare da ngay ñëw si biti après nga def extrusion danga ko génne léegi bu commencé génn tuuti rek mën nga ñëw sélection nga jël kii am nga xëcc ko après nga ñëw ba fu mu la neex nga yam foofu noonu yaa ngi gis sax dañuy commencé am fauteuil yaa ngi gis c'est très pratique léegi mën nga yokk fii aussi ay lignes pour des choses encore plus pratiques dañuy ñëw yokkaat fi beneen trait comme ni yaa ngi gis après ñu def ñu xool léegi fii mën nga def compose pied léegi boo ñëwee fii aussi da ngay def extrusion après extrusion mën nga ñëw nga sélectionné fii compose pied vous voyez c'est simple mën nga sélectionné li compose pied yaa ngi gis benn kii bu rek am nañ si benn fauteuil bu noble fauteuil bu neex a neex te soo nañu si en fait tey mën nga am ay yeneen modification selon votre objectif yow yaa xool li nga bëgg après nga def en plus bu fekkee nekk pour couleur yi mën nga def de différentes couleurs si bu nekk comme exemple phase bi danga soxla couleur léegi damay ñëw ma sélectionné ma jël outil sélection après ma sélectionné phase bi bëgg a def couleur damay ñëw créer yaa ngi gis créer après nouveau matériel contrôle N léegi boo defee créer nouveau matériel da nga ñëw aussi fii pour couleur yi damay def exemple quoi en fait après yéenay xool yan couleur ngeen bëgg wala texture ngeen bëgg bu fekkee da ngeen bëgg def si image ngeen def si image bu fekkee da ngeen si bëgg def yeneen texture ngeen def si texture mais de toute façon dinaa leen woon ni ngeen defee benn télécharge image comme bii nañ télécharge image en fait dañuy ñëw fii couleur après ñu ñëw fii nii texture bu ñu ñëwee texture ñu ñëw charger une image bu ñu ñëwee charger une image après dañ la indil sa ay image yi nga soxla si sa day def directement en fait si sa fichier yi en fait après mën nga ñëw nga sélectionner comme exemple téléchargé woon naa fi benn texture téléchargé woon naa benn texture damay ñëw comme exemple ma jël texture bi canapé après ma def ouvrir su ma defee ouvrir da nga gis directement dafay ñëw après oui da ngay gis directement dafay ñëw fii léegi bii mën naa ko utiliser comme ma teg ko fii vous voyez après dafay jël boobu noonu léegi fii nii su ma neexee ma def si beneen couleur bu bokkul ak couleur bi léegi boobu da ngay ñëwaat nga def créer après nouveau ndaxte couleur bu nekk ak nouveau matériel lay nekk léegi mën nga ñëw nga changer couleur bii dañuy changer couleur par exemple la quoi da ngay ñëw ñu changer couleur bi exemple ñu def ko bleu plus foncé ñu def ko bleu comme genre bi après ñu ñëw nga cliquer nga déposer vous voyez après mën nga ñëw ba si bii aussi nga def ko bleu encore après mën nga sélectionner bi nga ñëwaat nga def ko bleu mais assurez-vous que ne chaque jour booy utiliser couleur bi da ngay sélectionner objet bi pare sinon du ñëw foofu noonu comme ni yaa ngi gis fekk sélectionner woo ko nga def couleur du ñëw couleur bi quoi da ngay ñëw nga sélectionner ko ba pare après nga ñëw nga teg couleur bi yaa ngi gis après bi mën nañoo utiliser fauteuil bi comme bi ñu ñëw ñu teg fii après day utiliser texture bi boobu léegi bii exemple bu ñëwee ñu daal di utiliser bleu bi dafay jël bleu boobu noonu léegi bu la neexee aussi nga jël bois comme mi créer matériaux après da nga gis fii nii des matières comme fii texture après fii boo ñëwee surface da nga gis fii nii fu ñu def bois brique et tout ça mën nga ñëw bois comme fauteuil la ñu soxla comme bois fauteuil en fait après boo ñëwee fii nga sélectionné sa phase bi boo sélectionné phase nga ñëw nga teg nga cliquer nga glisser après da ngay am phase fauteuil yaa ngi gis da ngay am fauteuil en bois après couleur différent yaa ngi gis c'est simple et pratique
après donc loolu lañ leen di indil di leen wax aussi bu fekkee ne am na lu ngeen bëgg yokk ko ci seen xam-xam ngeen def ko ci commentaire yi xam nga bu fekkee ne aussi am na lu ngeen bëgg partager ak seen yeneen i ami ngeen def ko ci commentaire yi comme ça ñun ñëpp man ak ñoom ak ñun ñëpp ñu mën ci jariñu donc lii luñ leen indiloon tey ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp di leen ñaanal jàmm donc en fait bonus quoi bu ngeen bëggee changer arrière-plan bi comme nii bu fekkee da ngay def nii rendu exemple rendu yi nii da ngay gis ne arrière-plan bi yëpp dafay nekk noir fii vide la quoi amul arrière-plan donc pour changer l'arrière-plan il faut venir ici dans sol et vous voyez comme premier plan et arrière-plan vous prenez arrière-plan ndax premier plan bi dafay nekk si kanam arrière-plan si ginnaaw dafay nekk et si vous voyez si je fais le rendu donc on va voir ça donc ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp si ànd bu rafet bi nga ànd ak ñoon di leen ñaanal fanaan ak jàmm